allo boy naka la maa ngi nii seen saal toog wóor na man dama amoon gan nga bàyyi fat foo toll gis nga café bi may naan nii bu jeexee te ñëwoo damay ñibbi yow da nga mën a fen léegi waaw baax na maa ngi lay xaar. waaw mon fils. maman na nga def. ça va noo def. ça va yaa ngi si jàmm. yaa ngi ci jàmm. ça va. mbaa yàggoo fi. non junior lay xaar nii sax. ah junior ñëwagul. non ñëwagul. mais lépp jàmm. ça va. alhamdulilah. bi de maa ko defaral sama bopp xam nga kër gi dama fay am liberté. ah bon yaa doon defal sa bopp café. maa ko defaral sama bopp de. ah xaaral ma ñam xool. wali moom saf na di ah saf na de. café gii. Badou. wuute nag ya ma doon naan xoolal xaaral ma fomp la rouge yi. merci. café bi neex na de te tàng. mais mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi fi alhamdulilah mais kër gi sa kër la defal nu la neex. xam nga dama demoon si supérette bi sax doon duggal xale yi. ah waaw d'accord. xam nga ñoom dañoo mën a yàq. boo leen yónnee dañuy jaay xaalis bi te doo gis luñ jënd. moo tax rek ma dawoon ne xaaral ma duggali leen. yow laay xaaral nii sax xam naa leen mu ñëw. ok. osé. yaa booy. déggal sax xale yaa ngi may yóbbaale sax ci osé bi man dama xam luy osé. bàyyi yaa ngi ci jàmm mami. maa ngi sant bu baax. ça va naka seen waa kër. waaw ñuy fa. ah mami nag tey xam nga lu ma la doon doyee. sa doomu ndey na fi mbay. moom da laa lay kalaameel. damaa bëgg nga wax ci moom. Nafi. waaw. yaa lu nekk ci Nafi nag. Nafi daal ni mu nekkee ak xale yi ci biir kër gi neexuma dara. ndax man Nafi ku ko bàyyi muy joteeg Rose lan la koy wax xanaa Rose du rakkam mu war ko mën a muñal war ko mën a defal ah loolu daal laa bëggoon nga wax ci ndax Nafi nag mooy sama taaw waaye nag Nafi rakkaaju na rakkaaju goo xamante ne daa mel ni mooy cat ci kër gi du def fi fu mag di yaa booy Nafi de damay waxtaan ak moom lu bari waaye Nafi ni mu bëggee njabootam ji bëgg seeni rakk wax dëgg yàlla man moom waaye yaay nag lu mu mënti doon Rose dafa réew Rose moom dafa réew Rose respecté wul Nafi respecté wul kenn. waaw la fañ moom borom mbaam lay faral yow damaa fàtte woon ne yaa ngi na fay yem ci yow Rose bu réewee yaa ma koy wax man mi jur sama njaboot gii xam ku ci nekk na nga mel ma yar leen fu ma leen war a yare yow xale bu xonq cur yaay toog fii naan ma Rose dafa réew ah yow yàgg na fee yem di ndeke kon ke man mooy gënu ma la wa di la kalaame. yaay du loolu mais yow xam nga ne Rose moom joxul kenn cër lu nekk lay wax lu ko neex lay wax nit ñi daal loolu rek moo tax mais Nafi moom dafa bëgg ay rakkam parce que damay waxtaan ak moom lu bëree bëri. dama ne yow boo xamee Nafi mbaa man mi ko bucc jur nag man mi nàcc ci kawam nag kon ku gën a xam Nafi dama ne soo mënee nga wax ak Nafi muñal rakkam yii waaye nag yéen a yem te loo ci xamul nag mami xam naa lépp nag danga yaakaar ne yëguma li xew man mer naa nite laa gis nga loo leen baatare rek ma kupp yow danga yaakaar ne junior dina la takk te ma ne fi jaru nga may buqi ay bët junior du la takk ndax xam naa lépp boo leen nandee benn nan naa téeméer. Seynabou yow laay xaar de. kii du gaaw. Habib. Seynabou ma ngi lay xaar suba ba léegi foo nekk ñëw tamit. sama téléphone bi moom ma bëgg a sonal ak ay problème. lan la. sama mot de passe iCloud bi laa fàtte. yow xar nga wala béy noo mën a fàtte sa mot de passe iCloud. Habib bi moom xamoo ku nekk ci problème. téléphone bi moom boo fàttee mot de passe dañ koy suukar de. lan muy suukar. dootul amal benn njëriñ nga ci connecté wu si xanaa. waxoo jàmm de. léegi yow. mot de passe fan nga téléphone. mot de passe. date de naissance wala lan.
sama date de naissance laa def date de naissance. bu kan bu Rose bu Junior bu sa yaay wala bu kan. bu Nafi Mbaye date de naissance Nafi Mbaye laa si def. yow est-ce que nit nga noo mënee bàyyi sa date de naissance yow utiliser bosu jàmbur. waaw mais c'est parce que Nafi Mbaye moom laa gën a déggool ci kër gi moo tax ma jël date de naissance am def ko si. non bu dee bosam war naa ko xam. nga ni. xaaral. du ma ko laal yow mii doo nitu fii. yow da nga xaw a barki yàlla doo nitu fii. kañ nga ñëw ci kër gi te woo ma yow laay waxal kañ nga daan ñëw ci kër gi te doo ma woo. defal ndànk Seynabou moom. yow duul nga naan ma Seynabou kañ nga daan ñëw ci kër gi te doo ma woo nga naan ma Seynabou la moo sama yoon ci Seynabou. yow Seynabou moo la indi ci kër gi wala man yow kañ nga may bi yow. Seynabou laay defaral téléphone am. sama yoon nekkul ci Seynabou. léegi loo may mayee rii seen kër gi nii ma la ne nga dimbali ma laa wax te su ma wax bu ma tontu de. ah doo ma nag mais fii rek sa mag de xanaa. yaboo ma te du tay nga may yab te su ma wax bu ma tontu dégg fa laa yem ak yow. yow moom ñàkk jom moo tax ngay naan lu tax ci man amoo jom chaque jour ma wax la sa bopp waaye taxulaa am jom. mais Rose yow est-ce que ça va yow ku la fekk nga may fii rek sa copain bi lan la lay wax. soo bëggee góor nag. waaw jeex na tamit bàyyi li ngay dem. façon moom na yow moom Nafi Mbaye bu ñëwee ci kër gi dina yëgle. taxawal. Seynabou demal garaaw demal. donc yow dam laa wax ni man damaa ragal Nafi. yow Nafi Mbaye yéen la yóbbu seen fit ak seen fur fara mais pas man su ñëwee nga boole man moom li jëntuwuma ko yow laa gën a ragal ka Nafi Mbaye. dëgg la ça se voit que xamoo sens su mag ak rak ak mag ci boppam laay wax sax nag. jëntuwuma loolu dama. te gis nga Rose sama yaay day faral di wax ci kër gi mag day jiitu rakk topp ci demal nag. ngeen am longtemps naan mag nga jiitu. yow déglu ma soo mënul nekk relation bi la ñuy arrêté quoi man dama sonn xaw ma histoire xaw ma lii. relation nañu arrêté. man ak yow xanaa. suñu relation maa yow maanaam ñu bàyyante daal. yow laa waxal siggil nga xool ma. dama la ko wax ñaari yoon de man maa lay wër wala yow yaa may wër. yow laa waxal man ak yow kan mooy wër sa morom. waaye léegi man maa lay wër garaaw kaay toog kaay jeex na kaay. soo ñëwatee si kër gi te woowatoo man café wu ma yii. yow kañ nga mel ni ku la bàyyi nga may fii rek sa propre sœur yow est-ce que yow est-ce que ça va. kii dafa bëgg góor man xam naa ko nii lañuy def seen raq yi dañuy am far ñu jël seen bët yi di ko si teg kii dafa bëgg góor noonu la mel. café wu ma yii daal. maa ngi def. waaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. yaa ngi cool. ça va maa ngi cool. naka liggéey bi. ça va. mu ngi ci kawam. ça va ñu si kawam. yaa ngi si téléphone bi de. waaw gis nga de man de maa ngi ci téléphone bi nii. tey ji nga ni kër gi seete ah. tey kër gi moom dafa set xam nga waa kër gi nekkuñu fi moom. moo tax mu set. maa nga foofee rek. yaa nga fomp. ah. ah Rose yow da nga baax. ah baax tey de war ngaa kontaan si man moom. tey moom kontaan naa si yow trop sax. waaye du ma si am. dellu fi nga jóge woon. dellu ngay fi nga jóge woon lan ngay daw. yow laay waxal foo jëm. ay Rose baal ma Rose. noppil nga naan ma baal ma. ana bi nag. yow man ngay duulal. yow. déedéet. yow laay waxal ba xam man ngay nday duulal. déedéet. yow ban kanamu ñàkk fayda laa la woon. ban kanamu ñàkk fayda laa la woon mooy duulal. su may wax da ngay tëj nday sa gémmiñ neel waaw. waaw. ak maa gis may tux. déedéet man maa doon tux. xam nga sama yaay newu ci kër gi léegi na la na fi bàyyi new fi da ngay wax piip ma gas la dama lay rey ba pare gas karo yi suul la su ma paree karo woo karo lu ma karo waa kër gi kon kenn xam ne dee nga leer na. waaw noppi naa. te su ma la ko waxee war ngaa gëm ni mun naa kaa def. kon la moo tax nga may duulal baal ma. que ça soit la première et la dernière fois ngay fen soo gësatee dara sax say duul di nga ko denc nel waaw. waaw baal ma. baaluma la te leen laa bëgg mu leer sa bopp est-ce que xam nga doo bàyyi fii ci kër gi ngay toog di continuer di jot samay service beneen bi mooy soo bàyyee sa gàlle xam naa ko fa laa lay fekk imbécile ñu indi leen si kër yi pour ngeen liggéey ngay wër loo duul su beneen yoonatee du ma la di avertissement su beneen yoonatee dama lay rey indi leen si kër ngeen liggéey ngeen di wër loo leen duul. salaamaaleykum. Assalam. grande sœur. Habib ça va? yaa ngi defaru. Oui. ani Rose. Rose dafa jàngi.
dégg naa Rose moo fi nekkoon di tux cigarette xaw ma. kan moo la ko wax. Seynabou. Seynabou la ko wax. c'est pas vrai nag nekkul lu am. Seynabou sañ na ma woo téléphone ne ma dafa fekk Rose muy tux te c'est pas vrai. Abi man ak Seynabou kan nga ci war a dégg waxam. bàyyi ma gëm sa wax rek garaaw bàyyi ma gëm sa wax rek. Seynabou man maa ko doon tooñ di que ni Rose suñu rakk la ñun ñëpp di xool tey bu ma voyagé woon wala ma génn kër gi parce que lépp a mën a nekk moom Seynabou bu boobaa nan lay gérer kër gi mais du yow rek la woo Seynabou woo na ñëpp heureusement ba sama yaay nekk fi dafa voyage te une semaine rek lay def mais bu fekkoon sama yaay du gën a tas kër gi Seynabou con la moom dañ koy testé mais moom moo mujjee tombé ci piège bi. c'est que xam nga Rose dafa sori ci man te intention yu noble la am ci moom kon su ma déggee ne day tox man mii góor du ma tox. Rose bu xola bu bonee fan la koy jànge moom Rose yaay jàngal na la mbaax la bàyyi jàngal na la mbaax soo bonee xaw ma foo koy doon du man nii magam tubaari kaaw Rose fooyewul sax cigarette xamu ko. kon baax na tant mieux. ana Junior mu ngi fi. Junior man maa ko yónni woon pour mu dem ci station bi raxasal ma sama oto. voilà dama war a gontu nii mais demal ne nga xaar ko. maa ngi ci néegam. si kanam.